faatoon ki sa ndaw yëpp ci ay caaxaan am na julli goo xam ne boo ko defee mën na koo kafaara. loola mooy lan julli ga dañ koy def gannaaw julleeg ajjuma diggante tàkkusaan ak julleeg juma lañ koy def. soo julli jee juma ba ñëw rek man ngaa toog nga ñeenti rakkaa lay doon boo amee ñaar sëlmal indiwaat ñaar sëlmal rakkaa bu ne benn faatiha ngay jàng ak benn ayatul kursiyu inna a'taynaakal kawsar fukki yoon ak juróom su paree nag nga sëlmal rakkaa bu ne benn ayatul kursiyu benn faatiha inna a'taynaakal kawsar fukk ak juróom nga sëlmal faatiha ngay def benn ayatul kursiyu benn sootu kawsar fukk ak juróom nga taaye sëlmal su ko defee nag wax astaghfirullah fukki yoon wax salaatul faatihi mbaa salaatu boo man fukki yoon ak juróom lii képp koo xam ne def nga ko julli yi la faatoon ak ci sa ndaw ak